بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yéen waa groupe Baol TV lii ngeen ñu bëgg a laaj ñu li xew si réew mi ak ñu ci jot a jaar ñu loo xam ni kenn ku nekk war na see xalaat ndax réew mi ñëpp dañ ko kenn ku nekk war saa am njàngal ñu ko ñëpp war a xalaatee rek laa koy xalaatee suñu njàngal nag moom ak sant yàlla laa ci gis sant yonent bi sant Sëriñ Tuuba ndax jamono day am foo xam ne bu foo tolloo nit ñi seen xel da dul ñëpp jaaxle ñëpp ñaan lañ doon tiital nag ak lañ doon ñaan suñu borom suturaal ñu si ñu dem ba lañ doon tiit gisuñu ko dañu delluwaat ci sant yàlla sant yonent bi sant Sëriñ Tuuba sant moom ñu baax ñu suñu ko fii ñu toll muy après élection képp ku fi nekk rek nga sant sa borom te suñu borom da see wane ay kiimtaan wane na ne doomu aadama bëgg na ci la waaye suñu borom mën a dogal li suñu borom dogal it mujj na neex ñëpp ndax mbiru suñu borom moo mel noonu ñii fi suñu borom teg suñu borom moo ko programme ku war a jeexal ku war a toog waaye si biir jataay boobu dafa am su ñun ñëpp war a jàngal ndax fu ñu tolloo si jamono bi xam-xam yi ak xalaat bi dafa war a gën a ibbeeku lu tax ñu mën a dellu si suñu borom ndax tolloon nañ foo xam ni ku ñu ne Sonko ñu nekk ci bopp réew mi dana la jaaxal loolu am na it jamono joo xam ne am na ñoo xam ne dafa nañ ne Macky Sall bu fi jóg troisième mandat dañu ko am yëpp suñu borom suturaal ñu si suturaal boo xam ni dafa ànd ak jàmm di lépp suñu borom nag xam-xamam dafa bokk te xam-xamu doomu aadama li tax ñu war koo gën a sant nag daf ñoo jaaraleel foo xam ni xëy na moo ëpp jàmm suñu teewu ndax li tax man daf ñoo jaaraleel foo xam ni xëy na moo ëpp jàmm ci xamuñu ko woon moom moo ñu tànnal Diomaye président Diomaye bu jiite réew mi dalal Sonko ba mu mën ko jox yëf loolu mënu ci parce que bu loolu amul woon leneen dana am suñu borom jaarale na si Sonko moom xelu jox yëfi Diomaye ndax suñu borom noonu la suñu borom jiitalal ñu président Diomaye ba liñ doon ragal gisuñu si dara loolu dana sant yàlla bu baax a baax a baax a baax Diomaye li mu wone dafa am solo première chose yar fonk kilifa moom lañ woon te loolu dafa am solo si réew da ko jàngalaat gone yi wane na ne président dara gën ko rëy ci suñu xam-xam muy xale bu ndaw suñu borom daf ko suñu borom nag moo xam lu tax mu daf ko waaye kenn ku ne waroon si am njàngat moo xam ni dana la yaraat ndax bu ko neexoon tëggali mbagg waaye fu mu dem ku war a jox cër jox na la cër ku war a màggal na la
wane nañu gone réew mépp dañu war a yaru bu ñu yaroo liñ bëgg lépp dañ ko moom li mu am lépp wane na ne yaral ko may kon nag loolu ak seetlu bu wér dañ ci war a def bu jóge ci loolu ñu dellu ñun ñi nga xam ne ñooy citoyen yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñu wàññi coow li ndax coow baaxul damale bi ak fekkee télé bi ñuy def suñu borom it war nañ ci boppam ñu naan jamaay lii jamaay laa jamaay léeg-léeg jamaay fii suñu borom war nañu boppam jaarale ko ci jamaay li ñu bëgg ci réew mi lu bari wax na ko yéene ñu fas yéene na ko def loolu tombe naag li nga xam ni peuple sénégalais loolu lañ bëgg dana ci yàlla jàppale ba mu eggale ko faraw njorto ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan na ne yar mooy tax gone egg fa mu bëgg a dem bi mu demee Touba wane na ko bi mu demee Tivaouane wane na ko dafa am nag nit yoo xam ne mënu koo xam fi eggul fa mu war a egg am na loo xam ne fii eggoo fa mënu ko jamaa yi moom si boppam xam na ne Sëñ Touba moo yor réew mi xam na ne Alaaji Maalik moo yor réew mi xam ne kilifa diine moo yor réew mi ndax nit nu mu mën a daf day am kilifa Sénégal gépp mooy seen kilifa waaye moom bëri na ko ne am na kilifa loolu wane na ko si jataay bi mu def Touba wane na ko si jataay bi mu def sa Touba bon nag wax jeeg damale bi fekk leen loolu dafa war a jeex ñu toll si étape liggéey nag buñ si toll loolu moo man tax ñu egg fa ñu bëgg a egg ñu koy ñaan Sénégal yépp ñun nag du liggéey ba mu baax ñu wëlbatiku da ko yàq ñu leen am xelu bañ a yàq li ñu moom ñu bañ ñoo dalati ndax nit du liggéey ba egg foo xam ne moom rek fa la bëggoon a egg wëlbati ko xolam tàng mu koy yàq bu mu lëggee bu fàttali ko loolu muy arrière bu metti si moom si peuple bi kon nag nañ leen fexe lu ñëwati Sénégal ñu xam ne li nekk Sénégal ñu ñëpp ñoo ko kenn wër koo yàq kenn wërta taal kenn wërta yàq kenn wërta def lu bon parce que lu ñu def rek suñu bopp lañ ko def nit nag boo koy jàppale da ngay fekk décision ba mu yor bëgg a jëmale réew ma kanam nga jàppale ko sa loola bu nag peuple Sénégal bépp war nañoo takkuwaat jàppale Diomaye pour fa mu bëgg réew mi egg fa ñu eggale ko fa ñu ko si ñaanal si kàttanu yàlla daraja Yonent bi barke Sëñ Tuubaa barke ñu baax ñu fi nekk di wane it ne mbir daa am foo xam ni li ma leen waxoon boo fa eggee nga koy xam mooy Diomaye bi mu demee Touba lam fa wone dal na xel ak taalibe rek la fa wane nag moom taalibe la mën a doon si waa kër kilifay diine yi wane na ko Touba moom la wane ci waawam ba loolu war naa taxit peuple Sénégal ànd xam ni kilifa diine yëpp benn lañ ñu moytu di indi loo xam ne toujours day indi jeu tijaan bi murid bi laayeen bi leneen loolu Diomaye effacé na ko wane na ne diine yëpp benn la loolu ñu ko si sant bu baax a baax xam ni jàngat bu bees bu mu ñu jàngalaat la ndax lu nekk jaar na fi loo xam ni nee na kilifa diine yi léeg-léeg mais loolu won na ne bi mu eggee ba fa mu bëggoon a egg
la mu gis ba mu jóg jaral ko jóg mu dem kilifa diine ku ne mu dem ci sa kanam ñaan lu la ci dëkk bi moom xam na la tax mu def loolu kon nag yàlla na ko yàlla jàppale ba Sëñ Tuubaa ba yéene yi mu am Sénégal yépp mu mën koo mottali barke Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ñu wax ci problème moom ñi nga xam ni dañuy wax ne dañoo jël alalu réew mi wala jëluñu alalu réew mi àddina moo bindoo loolu waaye nag nañu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu lii ñu waxit lu rafet la képp ku jël alalu réew mi boo ñëwee ñu waxtaan ak yow xool ci la nga war a yelloo ñu jox la ko nga nekk ci jàmm réew mi avancé si loolu kenn waru koo bañ te loolu mooy xam-xam loolu mooy xam-xam sant nañ yàlla nag bi nga xam ni président moo ko waxal boppam war na képp koo xam ne sénégalais ca nekkoon ci état bi ñu ne sa loxo taqan ñu mën a suturaal sa bopp boo mënee dem waxtaan ak ñoom da nga war a dem waxtaan ak ñoom moo gën ñu toog di lay déglu ba ñëwul ñu lay jël si wala di la weer wala di la weeje ndax sutura mooy lépp ñi woote ne ku ñëw si sutura ñu waxtaan yow xool la nga yor ñu xool la nga sa war a yelloo ñu jox la ko kooku bëgg na jàmm si réew mi képp ku bëgg jàmm boo demee def noonu lu coow li bari bari du sori ndax dañuy xam ni xam nga li la war te def nga ko ci citoyen yëpp loolu lañ leen di nawe ñu xam di leen war ci réew mi ñu def la yàlla juumloo da nga def loo xam ni ka nga war a sëqal àddina woo la ne la ñëwal ñu maslaa war ngaa mën a dem sama maslaa moom moo gën génn réew mi moo gën dem feneen ndax foo dem ëllëg buñ la yërëmul buñ la toppee man naan laa topp ba jël si la foofu nga xam ni foofu nga làqoon dafa ne boo ko làqoo dana mën te loolu ku ko def dafa nga ko sa bopp dafa nga ko peuple Sénégal yëpp dafa nga ko sa njaboot dafa nga ko say mbokk ndax ñëpp xam ni réew mi soxla na xaalis réew na bu soxlaa xaalis ñi nga xam ne ñoom lañu yaakaar ne ñoo tax réew moom soxla xaalis buñ leen woowee si jàmm war nañoo teel a wuti si sutura ak teranga bu nag ñi ngi ñaan bépp koo xam ne képp koo xam ne xëy na yaakaar nañ ne jëloon nga si xaalisu réew mi nga mën a jege ji président waxtaan ak moom waxtaan ak réew mi ba luñ lay teg si wàllu jàmm mu mën a sedd ñu ngi koy ñaan ñëpp nag képp koo xam ne sa loxo taq na si yëf yi nga dem fexe ba teel a wane sa bopp maslaa ñu ba ay fitna ban seet ñu ngi koy ñaan Sénégalais yëpp di ñaan it ñi nga xam ni peuple Sénégalais bépp na doon ci dellu di ñaan ndax Diomaye yéeneem la wax Sénégal ñi ko si mën a jàpp nag mooy Sénégalais yi nangoo liggéey nangu koo ñaanal ndax suñu borom eggale ko fa mu bëgg a egg loolu moo yor Sénégal ñaan nangoo liggéey jeunes yi nangoo liggéey comme ni jigéen ñi Sénégalais yi nangoo liggéey mbokk jigéen ñi jàmbaara lañ bu xale yi ànd ak ñoom ñuy jàpp bañ a bàyyi fa ñu bëgg a egg dana fa egg mag ñi nga xam ni ay retraité la dañu retraité toog di yërëm xale yi di leen yedd di leen xamal àddina di ñaan ci réew mi buñ ko defee réew mi dina gën a dox loolu mooy doxal réew mi nag yàlla na si yàlla suturaal ba fa ñu bëgg a egg ñu egg fa kon xéewal yi nga xam ne dañuy wax sunu borom lañ ko jox muy pétrole muy or bi ñu wax muy gaz bi lu compliqué la lu mën a yëngal réew loolu it dañ si war di ñaan suñu borom mu defal si jàmm parce que nit mën naa am loo xam ne du ko muurloo ñun li ñu am lépp dañ ko bëgg a muurloo li tax ñu muurloo ko nag mooy wax jàmm
dox jàmm buñ ko defee yéenante jàmm jàppale suñu président ba fi mu bëgg a eggale réew mi mu eggale bu nga defee jàmm rek moo ñu si mën a fekk dana si yàlla doole defal jàmm barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Sénégalais yëpp ndax metti woon na waaye suñu borom génn na si kon nag li si suñu kanam yi lu metti yàlla si yàlla daf ndox mu sedd barke yonent bi lépp di nekk suñu njiglaay ñu nuyu ko wasalaam jërë ngeen jëf